فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب dañuy topp dong bi rek kon waajur dafa am responsabilité gis nga ay bi ma jàngoon sànq borom bi ne yéen ñi gëm fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara damay wax ne même njàng mi ak yar bi sax yow la war njàng mi ak yar bi yow la waroon da nga cey tële nga wut ku la ci wuutu kon ki la ca wuutu waxtu wa nekkal fi moom bu la soxlaan la gis bu la woyee na la jot te set sa loxo bu mu fa jóg sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne adilu bayna abnaikum na ngeen yemale seeni njaboot yemale leen njaboot gi ngeen yor may wax ne ki nga xam ne ni ci njaboot gi ci kër gi nga war leen loolu lépp liñ mën na ñàkk lépp nga war leen ko ka ca daara ñi nga bakk ak boppam loolu day wuute na ak yemale te ñàkk yemale googu baaxul amaana waajur loxo mën naa bañ a jot gannaawam nan ko bëggee waaye bàyyi mooy li nga xam mën naa ñàkk bàyyi mutlaq moom boo kenn def ku ne na sa loxo ne ca biir nga cay doxes na nga ko mane wala boo ko na nga ca dëppoog borom daara ci kon waajur wi bàyyi loxoom ci gone gi moom bokk na ci li nga xam ne yokku na jafe-jafe daara su ko defee kon yooyu ay tomb la yoo xam ne rek benn bu ci nekk buñ ko faram fàcce menn moom doy na waxtaan ci te ngeen ko déggee war ngeen jàpp loolu kon mi ngi noonu lu ci nekk jéem na maa wax solution yi mooy fokk ñu fonk bu baax formation yi da ba ñëwaat foofu ci état su bëggee gestu daara dëgg la nag état moom waxam mooy moom lu munta organiser munu caa def alalam kooku mënees na ko dégg kon nañ ko organiser gi dañ koy péncoo moom ay pédagogue am ay boroom xam-xam yu màcc jàng ak jàngale nañ toog ak responsable daara yi ñu bokk toog tër yoon boo xam ne noonu lañ organiser daara ba tax buñ ko organiser ba noppi ci nuñ dëppoo su boobaa état li ko ci war mu ñëw moom def ko waaw am na jamono yu Macky Sall mi ba Abdoulaye Wade depuis 2003 la Abdoulaye Wade sasoon li ñuy wax inspection de daara barab la boo xam ne ci état bi mu topp ministère éducation nationale wax ne day saytu daara waaye saytu gu amul solo daanaka kër la guñ sàkk waaye fonction maam dëgg ci biir daara des na lool sax lool waaw kon kooku wares na ko dekkal activé ko ba mu saytu daara dëgg-dëgg ci ñaari côté yëpp côté suivi bi waaye ab côté ak financement bi ak it di valoriser njàng mi ñuy jàng ba nga xam ne ki ko jàng dana ak fu mu ci toll fu ne lam jàng am lu ko màndargaal loo xam ne day xam ne kii jàng na su boobaa njàng ma am valeur kon kooku mën na ñàkk kon kooku ba tey jafe-jafe la moo wax naa ko mooy daara état bi ni mu bàyyee daara boppam kon formation yi solution la état bi gestu daara organiser ko jël ci responsabilité am kooku solution la kii samp daara balaa samp daara am xam-xam bu ko may mu samp daara kooku ba tey solution la daara yi fu la neex samp ko tollu woon nañ ca waaye jamono léegi ni mu civilisé mooy tey xaw naa bari tey góorgóorlu ba yenn ti conditions yi daara du ci nekk nga xam ne boo mënul léppit maximum nag daara ji moom maximum li mu tollool ci man koo rek la ci wat googu na ko def kon ñu natt bi ñu natt suuf si di bàyyi xel bare bi daara kooku ba tey solution la waaw may wax nag sama borom mooy tom bi may tëjee li mu waxoon ne inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafizun loolu ci la nekk saa su ne fii ne lu jafe-jafe am alxuraan moom ne di fi nekk xoolal daara ci Sénégal jafe-jafe yi traversé yëpp teewut tey la alxuraan gën a tasaaroo ci dëkk bi ci réew bi ruq boo dem fekk fa daara
daara yooyu fekk fa mbooloo mu jàng alxuraan wattu alxuraan tey la gën a am alxuraan bu rafet tey lañ ko gën a tey la gën a am gis nga concours yi dem concours local yi national international yi di ci jël ay raaye yu kawe ci nga xam ne kon activité la boo xam ne activité la bu am résultat moo lay xamal ne kon liggéey bi macha allah mi ngi nekk liggéey bu baax liggéey bu dëgër ci biir maanaam sama borom andi nag ñett ci jamono yoo xam ne jug moo leen feeñal te it ñu ngi accompagner daara te jàpp naa ne fañ jëmee daara incha allahu taala mboolem luy jafe-jafeem dana saafara wala boog lu bari dina ci saafara benn bi mooy kuréel yi génn ci daara yi ñu koy wax ressortissant daara yi bi ci des mooy li ñuy wax parents d'élèves yi association parents d'élèves bi ci des mooy askan bi kuréel gu njëkk gii di ñi génn ci daara macha allah tey lu bari ci daara yi réew mi yenn daara yi sax dañoo ràppoon tas ñi fa jóge woon booloowaat sampaat daara ja dundalaat ko tegaat fa ay jàngalekat tey boo diggee ci réew mi da ngay foo xam daara yu bari yoo xam ne la ko soqali tey ji ba mu taxawaat mooy ñi génne woon ci daara ja te ñuy mbooloo ñoo boole seen bopp di boole seen ñaq di ko yóbbuwaat ci daara ja di ko defar bu ajoo ay tabax ay néeg bu ajoo ay classe bu ajoo ay wanag di seen loxo ci dund ba ci courant ba ca ndox ma ca santé ba macha allah temps tey lii lu ñu xam la kokki misaal la ci te kokki lu bari yeneen daara yoo xam ne ñu ngi am ci activité bu mel nii muy lu am solo te loolu li tax mu baax mooy fii daaraa ngi dox boobu kuréel mën nay sax fii daaraa ngi gën a yokk ay résultats am ñi membre kuréel boobu yi di yokk te lu seen mbooloo yokku rek seen doole ji ñu yóbbu ci daara ji mën a yokk kooku suñ borom moo ko indi ci jamono mooy loo xam ne feeñ na te bi mu feeñee sax yàggut te macha allah daara yu bare léegi ah ñu ngi ci sukkandiku di gën a yéwénal seen nekkin te mooy gone yi génn ci daara yi yàlla na sax bi ci des mooy association parents d'élèves daara yu bari ñu ngi fa waajur do ngay lënkale leen ci benn kuréel def na association ñu am bureau di diisoo ci jafe-jafe daara ji jafe-jafe njàng mi nekkin wi léppi daara ji ñu ciy waxtaan ñoom it di génne seeni ñaq ñoom parents élèves yooyu di ko yóbbuwaat ci daara ji kooku lu am solo la te fii daaraa ngi boo gisee may wax ni yàlla ko kii maanaam lim dëgëral ci ay waxam wa inna lahu alxaafizun waxtu wu nekk day indi ay solution ndax fii fii daaraa ngi liggéey di mën a am kuréel bi ciy génne fii daaraa ngi liggéey di mën a am mbootaayu waajuri donga te fii ñu yooyu nga am rek mbooloo ma di mën a yokk seen doole di mën a yokku su ko defee kon lañu yóbbu ci daara ja di gën a am solo kon bi ko ñetteel mooy askan wi moom mooy askan wi bëgg alxuraan nga xam lu mu laal dugal ci alxuraan ku faatu ñu jàngal ko alxuraan ku am gàmmo wala ku màggal ñu jàng alxuraan ku am ngénte sax balaa ñoo tudd ñu bari tey dañuy jàng alxuraan doo ko tudd kuñ ci fal place bu bees sax balaa nga ko occupé jàngulu fa alxuraan waaw nit ñi dañu askan wi daa bëgg alxuraan suñu bëggee namee yàlla wàccam ndox ñu jàngalu alxuraan su nawet bi baaxee it ñu jàngalu alxuraan ngir sant ko yàlla balaa ñoo gàmmo jàngale alxuraan balaa ñoo dem ci màggal yi jàngalu alxuraan ak réew mi daal dañ koy consommer ñoom bis bu nekk kon ñoom ñoo bëgg alxuraan mu ñu ko ñàkk moo tax attan nañ ci nag ndax daara moo sañ rek jékki-jékki rek yëkkati kàddoom yuuxu woo waajur woo jullit ñi fenn fu nekk nit di fa bàyyi ko di dikk di ëddi lim am benn activité boo fi yëkkati budul boobu daanaka du gis kenn nit ñi niñ amee waajtaayu def ci daara gisuma benn secteur buñ amee waajtaayu def ci kon askan wi moo tax gis nga donga yi liñ bari di mën a dund ci askan bi ci seen lekk seen naan seen col seen macha allah ndeyi daara yi tey jii ndeyi daara yi association ndeyi daara yi tey ñu ngi fi ni ci dëkk bi wala sax ci réew mi waaw di dayale ay bool di dayale ay laltu ay basan dayale ay garab dayale ay machine fóotukaay dayale lépp lu daara soxla ñu koy mooy di ko fi yóbbu bu dee fi njaareem sax ak nañ ñoom defar poste de santé boo xam donga yi ci lañuy fajoo di ko yit di ci def wut ay garab di ko ci def
kon gis nga kon askan wi ci moom it ku yàgg a gàddu daara la moom démb ba fi tey kon ñetti kuréel yi yàlla indi ci jamono kuréel bu ci nekk organisation rek la laaj ak di ko activer ak di ko dooleel waaye ñoom mën nañu secourir daara mën nañu indi solution yu bari ci daara su ko defee nag ñu nekk ci nag te woo nag ci nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ dénk seen doole te mooy état incha allahu taala yàlla moom li mu waxoon ne fokk téere bi moo ko wàcce te moo koy aar loolu moom fokk dana am kaay téere bi dana fi des ñu di ko jàng di ko jàngale waxtu wu nekk ab taalam di gën di jolli kàddum di gën a kawe ba ak lay tukki kon Sëriñ Demba li daal laa tënkoon ci ay jafe-jafe ak i solution yoo xam ne lépp jëm ci daara di taxawlu foofu bu amee ay laaj di jégalu bu baax yi ndax ni ma ko waxee waar yi moom daa yaatu xam nga waar boo xam ne sa doctorat ci nga ko bind da nga ci xam lu bari waaye ba tax mën naa ci wax lu bari waaye nag li temps bi laaj rek di jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Moustapha jërëjëf waxtaan wi am na solo lool te xam-xame na it ndax wax dëgg yàlla am ku teewlu waxtaan wi da nga xam ne kiy wax tomb bii muy wax ak ci wàll gii muy waxe ak ci secteur bi muy wax lu mu xam la lu mu maîtriser la ndax da nga yëg ci biir wax ji ne kii li muy wax lu muy dund la nga xam ne ci la nekk suba ngoon guddeeg bëccëg mbir nag dañuy faral di wax ne wala yunabbi'uka mislu xabiir mbir mu man di doon da ngay jël ña nga xam ne ñoo ca yëngatu expérimenté ko ñooñu dëgg-dëgg ñoo la ca mën a wax loo xam ne lu leer lay doon kon sëñ Moustapha bu ma ko mënee wax dama naan tomb bi tomb la boo xam ne wax dëgg yàlla am tomb boo jekkulo te jàpp naa ne lu war a tasaaroo la loo xam ne war naa mën a dem fu nekk nit ñi di ko diglu nit ñi di ko jàng ak di ko xam te li nga jot a waxtaani ci ay jafe-jafe am na yoo jot a indi yoo xamante ne si yow ci sa jëmmi bopp yow yaa jógal sa bopp defal sa bopp ay jéego ngir indi ci ay saafara te loolu bokk na ci rek téere bii nga xam ne moom nga tudd nga xam ne yaa ko taalif mu aju ci naka la ñuy jàngalee alquran al karim waaye mu aju ci naka la ñuy ijjantoo mu nekk loo xamante ne si dafay delluwaat ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu formation mu doon loo xam ne lu ama am solo la kon dañ lay ñaanal suñu borom sàmm la te aar la dëgëral la te kattanal la bu baax a baax bu ko defee mbokk yi bu ñu dellusee ci waxtaan wi danan gis ne sëñ Moustapha wax na ci daaray alquran muy njàngum alquran al karim ci boppam ni mu nekkee càkkutéefu askan wi ñu naan ko matlab ijtimaai wala ñu naan demande sociale nga xam ne jëmmi askan wi ci boppam di waa Sénégal nekk askan woo xam ne askanu jullit lañ ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo def alquranul karim mu nekk seen càkkutéef loolu nag dafa doon loo xam ne lu ama am solo la ndax ni mu ko waxee alquran daa munta ñàkk ci dundab ab julit daa munta ñàkk ci dundab ab julit dafa mel ni ki sax bokk na ci li ñuy wax ne bu fekkee ay àq la yoo xam ne waajur wi ameel na ko doomam ca bam ko wutalee waajur woo xam ne waajur wu jigéen la wu baax tànn ko fam ko war a tànne ak nam ko war a tànne waaye it mu wutal ko tur wu baax bokk na ca mooy na ko jàngal alquran al karim kon mën nañoo wax ne alquran al karim dafa doon loo xam ne càkkutéefu askan wi la beneen bi it leeral na ne alquran al karim ak l'islam ñoo ànd ñoom ñaar dañoo lënkëdloo ndax ku ne l'islam da nga ne alquran al karim ndax l'islam da koy jàngale ak la koy leeral mooy alquran al karim wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun kon l'islam lañu koy jàngal ak lañu koy leeralal mu jaare ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam cosaan la mooy alquran al karim mu leeral ne kon bi fi l'islam duggee rek manees naa wax ne dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy
njàngum alquranul karim dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy daara mu ñëw it ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi jafe-jafe yi wax na ne bokk na ci la ca jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy njiit yi ñu leen di tudde les gouvernants ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo desee ittewoo li nga xam ne moom mooy njàngum alquran kem ni nga xam ne noonu dañ ittewoo meneen njàng mi di njàngum tubaab kenn ku nekk xam na ne suñ réew yi njàngum tubaab dañ koy wutal ab ministère ñu naan ko ministère de l'éducation nationale léeg-léeg ñu ne ministère bi nga xam ne moo yor wàllu enseignement supérieur léeg-léeg ñu ne ministère bi nga xam ne moo yor lu aju ci wàllu alphabétisation mooy lu aju ci wàllu ijjantoog ak njàngum ceeg yu mel noonu wala léeg-léeg ñu ne ministère bi nga xam ne moo yor lu aju ci wàllu formation professionnelle yooyu yëpp nga xam ne dafa aju ci wàllu jàng da ngay gis ne état bi da koy ittewoo ba daf koy wutal ay ministère am ñoo xam ne ñoo cay taxaw di ca liggéey waaye bu fekkee njàngum alquran al karim la nag dafay mel ni ki état bi ci boppam daf koo bàyyee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi waaye day mel ni ki dëgg-dëgg nam ca war a dugale loxoom dugale wu ko ci loxoom beneen bi ci tege it mooy bokk na ci jafe-jafe yi li mu wax mooy ñàkk a am ay barab yoo xam ne barab la yu mën a jàngale alquranul karim maanaam jafe-jafe barab yi ci boppam dafa am léeg-léeg it barab ba buñ ko amee ndax nam war a mel dëgg-dëgg noonu la mel loolu jàpp naa ne lu am solo la ndax bu ñu xoolee jàngalekatu alquranul karim yu baree bari li gën a nekk seen jafe-jafe mooy barab bu ñuy jàngale ndax yu ci baree bari barab ba ñuy nekk dañ leen koy aal wala lu ñuy luyee lay doon te daanaka bu nu fa bàyyi koo boo moytu donga yañ doon jàngal sax mën nañu leen a ñàkk far benn rawatina bu fekkee nag nekkul daara joo xam ne daaray internat lay doon lu ci ëpp bu fa jàngalekat ba jógee rek daanaka mënees naa wax ne donga yam doon jàngal xale yam doon jàngal duñ ko topp dañuy des ca koñ booba ndax foofa xëy na lee buñ fa amee beneen daara bu leen gën a jege bu boobaa foofu la ñuy mujj àgg des bu boobaa nag sëriñu daara ba moom dafay ñàkk ay dong loolu jafe-jafe la ci beneen bi mooy comme li mu wax ne ñàkk gi ñu ñàkk amal ay nattuwaay ay critères yoo xam ne ca la ni mën a wax ne kii moo war a mën a jàngale alquranul karim xam nga bu fekkee ci njàngum tubaab ak yu mel noonu état bi moom fexe na ba organiser na ko ba nga xam ne kiy jàngale moom dana am ay nattuwaay yoo xam ne moom la ñuy jël ca fa muy tàmbalee di déposer ay dossier ak entretien yan koy defal ak formation yan koy defal ak yooyu yépp ay nattuwaay la yoo xam ne dañ koy jël bu dajee ci nit ki ñu mën a wax ne kii day ku mën a jàngale la ku war a mën a dugg ci jàngukaay yi la ngir jàngale ak yu mel noonu ndaka noonu it barab bépp boo xam ne dañ fay def ab école ñoom danañ ko saytu ba xool xam ne barab bii ndax méngoo na ak ñu war fee def ay xale dugal fi ay xale di leen jàngal wala déet loolu nag dafay mel ne ki dëgg-dëgg jafe-jafe la ci njàngum alquran al karim waaw beneen bi it mooy li mu wax ci ñàkk ittewoo ci formation di former jàngalekat yi mbokk yi day mel ne ki lépp loo mën di gis ci àdduna rek nit ki bu koy bëgg di exercer dëgg-dëgg mënut a ñàkk formation na fi mu ne tey bu fekkee ci njàngale mi leen nii rek ci njàngalem école yi nii dañuy am lu ñuy tuddee formation continue ñu wanaan ko at-takwinul mustamir nga xam ne jàngalekat bi day am ay xalaaya pédagogie am ay école yoo xam ne sax dañ koo jagleel jàngalekat bi bala muy dem ca classe yi di jàngale na jaar foofu ba pare ñu former ko ci wàllu ilmu nafs former ko ci wàllu ak tarbiya al amma former ko ci yeneen ak yeneen ak yeneen loolu nag alhamdulilah comme ni ko sëñ Moustapha waxee dafay mel ni ci daaray alquran yi gis nañ ne ay avancement yu bari am na ci waaye loolu lépp bu ñu xoolee maanaam état bi dëgg-dëgg du ay taxawaayam waaye ay majhudaat fardiya la ñoom ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci daara ji ñoom ñooy jël seen ay effort bopp ci alal jël seen ay effort bopp ci xam-xam jël seen ay effort bopp ci yu bari maanaam di taxawee yu mel noonu tudd na ci ay ñu mel ne ay Touba ca kanam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ay bonne volonté la ñuy doon yoo xamante ñoom ñooy taxawee lu mel noonu léeg-léeg am ñoo xam ne sax dañ koy taxawee majjaanan ngir liggéey la ko alquran al karim ak nitu alquran yi waaw beneen bi mooy am na lu am solo lu mu waxaat mooy jafe-jafe bi am ci programme yi li ñu tudde ay muqarraraat xam nga bu fekkee da nga dem ci njàngum école yi da nga gis ñu naan tawzi shahri tawzi sanwi nangam ak nangam mooy buñ dee jàngal xale bi ñetti weer yi war na jàng li tàmbalee fii ba fee loolu nag dafay mel ne ki moom def na ci liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci daara alquranul karim bi bu ko defee kon
yooyu yenn la ci ay jafe-jafe ak li mu jot a wax ci li nga xam ne mooy financement yi ndax bu fekkee njàngum geneen wàll gi la état moo koy financé waaye bu fekkee njàng gii la nag dafay mel ne ki état moom financé wu daf ko bàyyee ak ñoom kon bu ma mënee wax daanaka jafe-jafe yëpp rek boo ko tënkee dafay delluwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy état yi nga xam ne ñoo war a taxawee war a yamale war a fexe ba képp koo xam ne da ngay jàng la nga bëgg a jàng loolu ñu taxaweel la ko dafay mel ne ki état ci boppam moom moo daw li nga xam ne mooy responsabilité am ci wàllu boobu waaye nag alhamdulilah sëñ Moustapha leeral na ne yii yëpp ni am na ci ay solution yoo xamante ne si mi ngi ciy am waaye solution yooyu nag day mel ni ki jógewul ci état waaye mi ngi jóge ci ay association yoo xam ne dañoo nekkoon fa ñuy jàngee génne fa wëlbatiku di taxawu daara jaag yu mel noonu ak ñi nga xam ne ñooy waajur yeeg yu ni mel ak ni nga xam ne noonu la ko askanu Sénégal ci boppam bàyyee xel day mel ni ki manes laa wax ni daal solution yi ki ñooñu lay bàyyi ko bu ko defee kon sëñ Moustapha waxtaan wi am na solo xam naa ne bala ñuy jox kàddu gi sëñ Fallou xam naa ne man dana am loo xam ne bëgg naa ko cee leerlu mooy dafay mel ne ki ñaari at yi jàll muy daaw ak ren am na benn ndaje boo xam ne dañu wax ne njiitu réew mi daf ko woowoon mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu njàngum alquran al karim fële ca jam ñaajo ba am na ay mbir yoo xam ne jëloon na ko ci ay dogal ñu naan ko ay décision ne dina defal lii daara yi dana def nangam dana def nangam dana def nangam ndax loolu fii ñu toll nii bi ngeen ko xaymaa ndax am na luñ ci jot a def wala déet. jërëjëf état bi sumb na ay yoon ay projet de loi yow réglementé daara maanaam bëgg a yoonal daara sëmb na ko ay yoon woo ci ay kuréel woo ci it ñi yëngu ci alxuraan waaye li ñuy wax consensus te muy ak dëppoo da ci dul am naam sax dem na sax ba mujj génn na ñu légaliser ko ne dañ koy vulgariser parce que daara yi d'accord nañ ci fekk de daara yi d'accord ci ndax dafa am loo xam ne ñi nekk ci secteur bi te xam ko démb ak tey te boo wootee ndaje ñoom ci lañuy bàyyi ko ñëw bu noppee ci ndaje mi di kàcc ñooñu dañuy xam dañuy am expérience ci mbir mi expérience boo xam ne keneen ku ci nekkut xanaa di ko séen tese doo ko am te ndaje yooyu dañ ciy invité sëriñ daara ñu ñu invité ci société civile bi droit de l'homme état bi toog bailleur bi toog ñooñu nga xam ne tey jii buñ bu fukk toogoon daara kenn la ci doom juróom-ñeenti ñëpp fee la ñuy aju lu ñuy discuter bu fekkee wàllu discussion yow xam nga ne ndaje yu mel noonu toujours ñi ëpp la ñuy wax moom lañuy def ci PV yi moom la ñuy arrêté loolu da ciy faral di am maanaam kuréel yi ñuy booleel ci ndaje yu mel noonu dañuy bari ñun ñu néew ca doole koo xam ne sa kàddu du dem ndax lan ñi ci des te ñooñu ma wax daanaka ñoo bokk fu ñu féeti ñi yëg ci wàllu droit de l'enfant njëg ci wàllu yooyu ndaw yi jàng 3 heures ba 6 heures waaye mag ñooñu am na ñoo xam daañu jàng alxuraan ba mokkal ko waaw kon alxuraan moom mag jëmmi diine rek amul âge jàng ko amul âge su ko defee nag damay wax ne tey la jàng gën a yomb def naa ci benn waxtaan wax maanaam nan la ñuy fàggoo xam-xam ci làkku réew mi tey wolof bind nañ ko ci ay téere wolofal waxuma sax ay téere waaye soo yi wolofal nga xam ne soo yooyu ko benn sëñ Abdourahman ibnu Cheikh Abdou Khoudous suñ borom yàlla na leen dolli ay leer ak yërmande def na ci ay jàngale yoo xam ne ci wolof bi ay son nga xam ne def ci sa portable rek def ci sa nopp rek képp yow moo la ci dese yooyu mën nga cay fàggoo xam-xam bu baree bari su ko defee nag boo amee téere bi lu mel ne xam say farata wala yoonu ngëm xam say farata day jàngale farata yi ak jaamu yàlla yi yoonu ngëm day jàngale pas-pas yi nuy gëmee yàlla tey jii boo amoon téere bi ba noppi am son bi saa boo wàccee rek nga dem ci kenn ku la jege ndax moom olofal la boo déggee dal di xam saa boo yëree dal di xam
su ko defee nga liir mu liiral la wala sax léeg-léeg du ko jar da ngay organiser temps rek loolu boo ko saxoo bu yàggee da nga xam dara ci sa diine te léegi macha allah téere yu baree bari daf nañ ko defal téere sëñ Chouaib boobu di Qurratu Ayn xam nga ne moom it tubaarkàlla mat na yilimaan ku takkook moom organiser sa temps di ko jël ndànk-ndànk rek léegi nga am xam-xam te kooku sax luñ bind la bu fekkee nag son yi la moom it noonu am na téere yoo xam yëpp def nañ koy son soo takkook moom li fi jafe nag mooy organiser temps fii moom li fi gën a jafe mooy temps boo organiser ba mën koy di ko jariñoo ci li nga bëgg moo fi jafe waaye loolu soo ko defoon képp wenn weer ñaari weer ñetti weer juróom-benn weer da nga yëg ne yow mi macha allah yow fàggu nga xam-xam te dootoo sonn ndax it bëgg a nekk mag di jàng xam-xam jaare ko ci téere yi xam fokk dañ ko firi ci arab dafa laaj ngay dem ba am base arab doo commencé di jariñu di am dégg waaye wolof moom gannaaw moom xam-xam direct la mu gën a yombee jànge tey ji macha allah téere yëpp damay wax ne li ko tàmbalee ci Laxdari yu ba ngay dem tafsir Quran Karim ba ngay dem Xalil tey mën nga ko jàng ci wolofal te doo jaar ci benn téere arab waaw benn téere arab doo ci jaar mën nga doon faqih tey ji yoo xam ne da ngay dem ci masaila yi di ko leeral te doo jaar ci benn téere arab kooku suñu làkk may nañ ko muy làkk wolofal bu dee ki nga xam dafa bëgg a jàng alxuraan ba mokkal ko nag tey mag waaw day mag waa te mën naa nekk bu baax bu fekkee ne mën naa aménager temps boo xam ne bis bu ne guddikee mu dem ca ka koy leeralal ka koy jox bind ba mu jox ko bind lii bu saxee bu yàggee dina am alxuraan kër mën naa nekk bu baax léegi sax ma wax ne mag moo gën a fii dañuy wax ne jàngum gone njàngum mag léegi ma tooñ sama goy neen dama jàngoon ñu wax ne at-ta'allum fi sighar ka naqshi fi al-hajar waaye gis naa ni du ma leen jàngal bu ëllëgee su ma ko laajee ngeen fàtte ko xanaa yéen di gën a bokkut ak ñooñu xel yooya waaye mag ci boppam dafa mën a jàng dafa mën a xam mag dafa mën a jàng dafa mën a xam fii ne bu fekkee am na daal programme bu dëgër boo xam ne du soppiku waxtu wasaa bu jotee mu jëm jël bind bu tooy ñu waxal ko mu concentré wu jàng ko te li mu weesu organiser di ko tari kooku bu yàggee mu am alxuraan kooku mën naa wattu alxuraan bu baax sax waaye lépp ci temps la aju nag ci temps daal moom la aju moom. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu kii lay laaj xam naa inscription bi jëmoon ci wàllu université pour xale yi nga xam ne dañuy intégré ci daal avant day laaj mu ne boobaak léegi dafa mel ni liste bi génnagul muy laaj la toll. waaw université bi nag xam nga bi muy dugg ubbi ñi ci jëkk dugg sëriñ bi ci boppam moo joxoon ay lettres ci kër yooyu sëriñ bi moo joxe woon ay lettres wax ne dafa bëgg a dekkal dafa bëgg a wóor wu jëkk wala bëgg a delloosi wóor wu jëkk wa tuddoon ci ñi sëriñ Tuubaa seexaloon seeni maam njaboot googa ak li bàyyikoo ci moom ci ay buntu kër li bàyyikoo ci maam ci buntu kër baam daal lim boo xam ne ñooñu moom sëriñ bi moo joxe woon lettre jox ko seeni kilifa kër gu ne am la fa bàyyikoo dikk ñooñu ab lim lañu lim ba ko mottali mooy loo xam ne dañ ko def ci plateforme bi inscription bu ñu ubbi woon ci plateforme université bi daara alxuraan yi nga xam ku bëgg a dugg da nga jaar ci plateforme bi kooku it ñi ci duggoon ñi ci jaaroon am na ñu ci jël te jii soo boolee ñaari kuréel yooyu ñaari mbooloo yooyu ñoo fa nekk tool bëgg di xaw a mat juróom-ñetti téeméer yu manqué tuuti juróom-ñetti téeméeri donga ñu nga fa yu manqué tuuti di gën ay góor ak i jigéen sëriñ bi nag joxe woon ndigal ne nañ yem foofu ba ca kanam laaj bi ñuy laaj nit ñi dañ koy faral laaj daanaka bis bu nekk nit dina ñëw laaj ma ko waaye lii moo ci nekk mbooloo moomu ña nga fa ñu ngi liggéey ci ñoom tey déglu ndigal ba dem ba amaat ndigal ñu yokk leen jàpp naa incha allah buñ koy yokk ci plateforme bi ci internet bi lañ koy jaare daañ ko yëgle ba ñëpp yëg ko wala ñu bari yëg ko ba ku ci bëgg a jaar mën nga cee def inscription am na condition nag yoo xam ne soo demee ci inscription yi moom dañ lay laaj condition yi su matee ngay doog a mën a jàll ci plateforme bi waaye jamono bii moom jëlatuñ kan. ok jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu xam naa dañuy taxaw rek pour jëkkanteeg waxtu bi di leen sant bu baax ci waxtaan wi am na solo lool wax dëgg yàlla am ko teelu rek dangay gis ni am na solo lool di sant tamit suñu majam yi nga xam ne moo ko doon modéré di leen fàttali rek ne waxtaan bi ngeen koy topp ci chaîne YouTube yi ak ci télévision yi ak ci rajo yi
xam naa di leen fàttali thème suba bi rek comme ni ko suñu ma waxee mu tombeek fukki fan ak juróom ci weeru koor tombeek le 26 mars ñu war jee am thème bu am solo muy réformer les programmes éducatifs dans la ville de Touba importance et perspective ñu war cee ànd ak inspecteur Cheikh Mbacké Niang du ku ñu xam ci dëkk bi mu nekk naka lañ mën a sopp taxawee programme bu njàngale bi nga xam moo am ci Touba maanaam njariñ lim am ak yeneen ngi ubbi yi nekk suñ kanam daal nga xam ne moom inspecteur Cheikh Mbacké Niang moo ko war a taxaw maanaam programme bi nga xam ne moo am ci dëkk bi Touba naka lañ ko mën a réformer ak indi ci ay coppite yoo xam ne dina gën a mën a dëppoo ak jamono ñu war cee ànd ak sëñ inspecteur Cheikh Mbacké Niang di taxalu foofu rek di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci daara ji ak ñu ko doon bàyyi xel ci réseaux sociaux yi ñëpp rek ci télévision yeeg ci rajo yeeg ak ci chaîne YouTube bi jërë ngeen jëf ñuy dox sëñ Madiama kàddu gi. jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm di wax ne mbokk yi bégg nañ te rafetlu nañ waxtaan wi te xam-xamee na lool macha allah di ñaan yàlla sàmm la aar la te dëgëral la te kattanal la te gën a yokk xam-xam bi te liggéey bi lépp rek nga dajee ci ak ngërëmal yàlla sun borom yàlla na yàlla sun borom defal la ko sëñ Moustapha nag ci biir kàddu yi wax na lu am solo mooy ci njàngum olof mi sëñ Moustapha am na yaakaar naa ñi ci taalif sax bari nañ sëñ Chouaïbou ku mel ne ki sëñ Dame Touré bi defoon Zadul Muslim ak ñu baree bari maktaba waaw daanaka kaamila waaw maktaba kaamil la boo xam ne waaw day wax ne fànni xam-xam yi laa wax waaw ma ko tey mën ngaa dem ba doon aalim te du te jaay ko la ko def waaw ci la ko waaw loolu kon daanaka boo xoolee lu tasaaroo la jamono ji maa ngi gis am na ku ñuy wax sëñ Fallou mu sëñ Laat mu sëñ Chouaïbou daanaka fi mu ne téere yi mi bind yépp ci wolof la waaw nga xam ne mboolem li nekk ci téere fiq yi ak ci téere tawxiid yi ci loo xam ne ab jullit ba ci téere siira yi nga xam ne ab jullit da koo war a mën a xam yooyu yëpp fi mu ne def na ko ci wolof ak yu mel noonu kon mu doon loo xam ne daal njàng mi comme ni nga ko waxee lu jàppandi la ci jamono ji lu yomb la kon sëñ Ousseynou sëñ Fallou kon ñu def ñaan incha allah kon sëñ Fallou bismillah sëñ Moustapha ñu def ñaan fasal lazina fazu ala siyam